Bienvenue à tous. Je vous rappelle que vous êtes sur la chaîne YouTube Espace Vert TV avec votre ami frère Ansou Cissé. Tegui dañu def ben waxtan bu ndaw ci élection municipale yi parce que gis nañu da am vraiment tension ci yenen territoire. Gis nañu Demba à Sédhiou dafa amone ay partisans yu nga xamné dañu daan xulu entre ñom. Partisan Abou Diop ak partisan Moulay Touré. Donc c'est partout même à Ziguinchor wala mu doon fenen gaay parfois dañuy xulo di sagante entre ñom di sagante entre ñom ma lumé conseiller sama morom mi ku nekk amna carte na nga bay ba bës bi jël sa carte dem sandil ko ku nga ko waral sandil mo gën nekk fi di xulo di outil ay affaire yu nga xamné ni vraiment amul sens. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, ñun ñëpp ay Casasi lañu, ñun ñëpp doom Ziguinchor lañu. Donc waruñu di nekk fi di xulo ngir élection yi. Parce que kër boo dugg am na partisan Abdoulaye Bardé, am na partisan Benoît Sambou, am na partisan Ousmane Sonko. Donc ça montre que ñun ñëpp ñoo bokk benn famille. Candidat yooyu tamit sen objectif mooy lan ak sen mission loolu mooy lan ak ñoom lan mooy sen bëgg-bëgg ñoom sen bëgg-bëgg mooy yóbbu Ziguinchor fu sore yóbbu suñu commune fu sore. Donc war nañu xool bu baax ku ñuy sandil suñu carte nit ki ku nga waral sandi sa carte da nga ko war a déglu bu baax. Boo ko dégluwee bu baax ba nga kontaan si moom nga jël sa carte nga sandil ko nga voteel ko. Boo votee ba pare après nga dellu kër ga nga xaar résultat yi mais jarul tooñ jarul xeex ndax lii benn journée kese la après bu jeexee ñun ñëpp ñooy ñëw nekk benn nekk ay Sénégalais nekk ay Ziguinchorois di leen ne asalaamaaleykum te ngeen jéggal ma.